loxo. d'accord dem taala seen rak la seen doom la. boo demee nga ne diassaka. ok le 7 ngay togg ay mbana. le 7 incha allah di ko yóbbu ci camp militaire yi. non. da waxal sa papa diassaka. non yow ngay togg ay mbana ceeb bu yàpp yaa ma gën a jege chaque vendredi. diassaka yow laay waxal maam góor. ngay togg ay mbana ceeb bu yàpp chaque vendredi. di ko yóbbu ci camp militaire yi. oui ma daal waxu Koroma Faye. waaw jeex na Koroma. léegi le 7 incha allah maa ngi leen invité ñëpp damay def soir de lancement bi incha allah. 23 laa koy defee devant Liberté 6 à partir de 23h les préventes sont disponibles prévente 5000 bu man je ne travaille bu jàpp prévente 5000 là. c'est bon prévente 5000 VIP 10 000 salon 4 personnes plus consommation en 5 ans. Dame Sène yaay tëj tàggoo bi waaye aussi yaay tëj aussi plateau bi ak beneen single bu bees ah Dame tam yow temps yi di nga coow de gis naa la ngay coow lu rëy ci kii bi. ah wax lañ ma fi ndee kay foog ma wax. kan lay coolo. wax na fi lu rëy Pape. mais muy ku baax. te da ngay wax li mu wax. mais yow est-ce que xam nga ne kii moo gën a baax ci àdduna yow. ah mais nga wax ko grand Yves damay jégalu rek damay jégalu. dafa am loo xam artiste la grave. dafa am loo xam ne dama ko chaque émission fee di ngay baal ma dama am ku ma fàtte. du question du non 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 man du ma gërëm du bëgguma lim tur juum mais c'est juste benn affaire.